allahu akbar gars yi ndekete ngóor jigéen ñi nga xamante ni temps yi ñëwoon nañ Sénégal immeuble boobu doon daanu Ngor Almadi ñoom ñi ngi woon 4e étage parce que ngóor jigéen bi nga xamante ni image am lañ doon gën di wane moom moo def vidéo leeral ni mbir mi demee. J'étais dans l'immeuble qui s'est effondré au Sénégal. Donc là, je viens de rentrer en France. Moi, j'ai juste eu mes jambes, enfin mes pieds, parce que j'ai marché sur les gravats. Il y a là derrière aussi. Là, c'est mon talon. Vous allez pas voir. Dans cet immeuble-là, il y a plusieurs Airbnb, plusieurs studios, etc., plusieurs appartements. Et en gros, nous, on avait loué le 4e étage de ce logement-là. On est passé la nuit, toi, avec mes potes, on parlait, on rigolait dans la chambre et tout. Bref, à 7h du matin, on décide de s'endormir, on s'endort et tout. Il y a un gars qui arrive à 8h40 dans la chambre. Il entre, et en fait, il parle en Wolof, donc moi, je comprenais pas ce qu'il disait. En plus, j'étais en train de dormir, donc je comprenais pas. Je dis, je vois un gars arriver dans ma chambre comme ça, je dis, mais d'où il sort et tout. Et en gros, il dit, ouais, fissure, descendez tout de suite de l'immeuble, descendez tout de suite et tout. loolu la wax ndax nee na 4e étage la ñu jël ñu nekkoon fa ñoom nee na ay 8h bi affaire yi di am na benn waaye boo xam ne mi ngi ñëw di wax ak ñoom wolof sax dégguñu mais après ci leen waxee ni leen wàccee leen immeuble bi mi ngi daanu ci gàttal rek yàlla day wone boppam saa su ne ci loo xam ne bugg ko ngóor jigéen moom amul kenn ku ko mën a défendre amul tolérance amul dara ay mandu leen yàlla noppi naa ko déedéet lu bon moom kenn mënu ko daganal te gars yi léegi Sénégal man dama mënul comprendre ànd sàmm jikko yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon ay jamono anañu am nañu ca bokkoon ñoo xam tey nekk nañ ay député ñenn ñi jox nañ leen ay ndombal tànk déggoo leen ñu wax premier ministre Ousmane Sonko defoon na benn vidéo wax ne bu ñu faloo dañuy criminaliser ngóor jigéen léegi yow soo rappelé loolu ñu ne la da ngeen a yaakamti gars yi far ak nit ki des fois bu mu tax ngay gis loo xamante ni lii baaxul da nga yàgg koo xeex avant ba tax buñ ci tuddee loolu rek ñuy dal sa kaw di la saaga wala dara déedéet on a rien contre amul loolu parce que Sénégal léegi dafa neexuloo waxee et puis ku ragal dëgg du wax fii ku nekk yàgg na fee xeex ngóor jigéen ñëpp ñi ngi doon gis loolu kon tey xanaa kon ñoo ngi tey politique kon moo tax ñu doon xeex mais affaire ngóor jigéen arrangé wu leen loo xam ne yàlla bëggu ko ñu koy gis ñuy dugg Sénégal nu leen neexee gars yi naan waaye ay non am nañ droit dugg feek te bu njëkk dañ ko doon xeex moo taxit yàlla wane na boppam donte nag ñi ngi seetaan rek ñuy dugg acca waaye daal pour rappeler ngóor jigéen moom ngóor jigéen du masa dagan nu mu jarale woon Sénégal yi rappel leen benn événement bu fi amoon Kaolack même pas 1 an dem sulli am ngóor jigéen wax ni si armeel lañ ko suul léegi tey ñu gis benn ngóor jigéen bu nekk Sénégal gars yi ni pat ngay kaas ñu lay saaga léegi da ngeen a bëgg a daganal ngóor jigéen acca lii rek misaal la de wax dëgg yàlla misaal kese la muy immeuble bi nga xamante ni moo daan te ñoom ñu ngi woon 4e étage am nañ sens nag waaye ñoom ñëpp waroon a dee ñoom ñëpp rek ñoo waroon a dee ñu xam ni yàlla mu rëbb na góor ak góor wala jigéen ak jigéen ngeen naan yéen da ngeen ni neen jëkkër ak jabar ak yu mu xamul